salaamaaleykum mbokk yi mi ngi noonu kenn dootu ko laajte sama secret la woon waaye dinaa leen ko mujj wax bu leen ci xaabaabal nag waaye dinaa leen wax Cité Mixta la garab bu baax gaa ngi nii di dooley góor estaret jeex na ci kër gi dooley góor moo ñëw ngir góor gi mën a góorgóorlu ndax ku ne xam ne ni say dëkkal la ak dëppoo surtout dëppoo ga macha allah muy garab goo xamante ni ñu ngi ko defaree ci meññeefu réew mi gis nga bokkul ak yi niy dëbb di la ko jox moment bi ngay sëy nga am dara boo ca paree pare ci bokkut ak boobu bi original la vitamine bi mu lay jox ngay soulager wu mën a dem rek autre chose la par rapport ak lii parce que ku ne xam na ni bala nga wax la sëy kon vitamine ndax nit ki buy sëy ay vitamine la mooy def bu vitamine yi ñëwaatul ci lay lompoñ dooley góor nag ñëw ci joxe ci lu am solo numéro bi mi ngi noonu ma bindal leen ci suufu vidéo bi xool leen ko te woote gaaw daw ci jëm ci li muy manqué bari na lu ma defar mu jeex ndax ñi koy bëgg waaye dinaa leen promouvoir macha allah ndax dama nekk ci promo ndax koor bi xam nga ni ku wax koor wax defal yàlla ba nga seede dooley góor daa jara seede ñëw de ya rasul salam alayka ya habib salam alhamdulillahi rabbul masribi wal maghrib alhamdulillah rabbu kulli shay'in wante alhamdulillah ala kulli xaal ñi ngi gërëm yàlla bi ñu yàlla féetaleeg Serigne Saliou ñuy gërëmaat yàlla it nag ba ñi ma jege ñëpp xam ni aw ma lenn si àdduna lu ma bëgg lu Serigne Saliou di gërëm it nag sama soxna su baax see nga xam ni fi ma ko teg rek la toog na ko toogal rek li ma sëñ Saliou defoon li nga bëgg lépp dina la fekk fi nga toog mooy dama ne ko toogal li nga bëgg lépp mi ngi ko fay fekk. macha allah. dana fa naan noonu moom naa naan illa laay àllaay wa umri taqabbala kon da leen yàlla dafa mel ni man lañ ko waxal. weer wii dafa mel ni ku yàlla dimbale ba nga fekke ko waroo bëggaat leneen ci àdduna ndax kat ki nga xam ni biñ koy yebal. ay gaalu fitna ma ngi gërëm yàlla ci résultat ba ma am dégg naa Cheikh Bamba wax démb ne ku fi yàlla dimbale rek dañuy jël ci ndimbal yàlla googu te nit ka ndimbal gi ko yàlla dimbale jox la wante sëñ Bamba rek la ñu xottil mbubb moo xam ne rasulullah sallallahu moo ko moom te daloo ko mu jox ko directement loolu ñun rek ñoo ko am ilham waj xal rek lay wax ma waxul rabbana de naan laa tajal naa fitnatan yooyu waxul de waxul naa rabbana laa tuwaxis naa de da koy dégg rek ndax du benn ndax ka yemul ak nit ñi nu ñu nekkee nee naa démb lawlu alim mi ma yeesa loolu ku yàlla jàngal ba ne doy na bokkul ak kuy jàng ndax ki nga xam ne lépp da koy dikkal ki nga xam ni moom bokkul ak nit ñi fa mu jóge ki nga xam ne jiitu na fi nit ñi ki nga xam ni xibaaram yonente bu wàcc nañu ndokkeele ko waajuram bi mu ñëw si àdduna mu xaw a niroog la ñuy wax loolu ci keroog ba Seydina Mouhamed di gane si àdduna ba wala mu weer balaa mu koy gane si yi ci xewoon yëpp tàbbi na ci sëriñ bi limaam kenn amu ko te keneen du ko amaat raf an keneen dootu ko amaat dootul amaat ci àdduna kon yàlla su la dimbalee ba boole la si njabootam jaar la ci sëriñ Saliou sama góor gu baax googu nga xam ni nee na ma lii ma dal nii moo ma ko def moo ma ko def de moo ma ko def ci lu wér a wér ak la leen leer na ñëpp kon fekkeen yàlla dafa dogal waajuru góor gu baax googu dimbali ñu ci mbaaxam ba ñu mën a tàbbi ci bisam bi nii ñun daal dañuy gërëm yàlla gërëm goo xam ne amul tàmbali amul fu mu yem mu mel ni màggal nag lañ ca wax dañ ne la gën a kawe ba la gën a tuuti man daal dinaa góorgóorlu ci gëléem ba mu gën a tuuti de pitax am na nag de wax ngeen ko de xëy na picc ngeen amul mais soxna Ngoy faa nga génn picc ndax picc gën a tuuti petax gëléem am na daal ba picc fexeel picc génn su ko defee lii nag muy seet sant mooy nga liggéey ba weer bi dee ñu ne tey le premier da nga war a fayu nga naan soxna yi toog leen yow loo bëgg ma jëndal la yow loo bëgg ma defal la xale yi loo bëgg loolu lañu Sëriñ Tuubaa defal dañoo toll ci weer woo xam ne jamono ji xam bis bii dañuy fayeeku ci fayeeku rek la ñu nekk kon loo ciy def rek baax na ndax kat neen laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun lépp baax na lépp neex na kon nañu fexee rek mu sax te dakk kookoy Sëriñ Bamba ñu am nag yéene ànd kook samay mbokk kii nag sama dooma sama digganteeg moom yaa ayyuhal rek ak lazina amanu suñu diggante noonu rek la demee kee nag
sëñ Mbàkke murid ma le sama dooma moom li mu bëgg lépp man la war moom mii li mu bëgg lépp man la war amaana sax mat na ndax yegg na ci léppam jàppandi xëy na da doon xaar màggal gi weesu rek yàlla na ko yàlla def day doog a yegg si su ko defee kii sama dooma ndax sëñ Fallou ba ma tëriloo Faatiya ma koy rekk rek ma bu ko rekk waay boobu xam naa yoo xam ñëwagul sax yooyu yëpp lu yàgg la yoo xam ni wala bu dafa ma fay ko ndax soxna Mbar daanaka féetay soxna si la sëñ Soye bu coono gi mu sonn si ñun tax na ma féetale soxna si soxna Baali sama rakk jooju nga xam ni wasa si man rek te rëkku ma benn yoon moom mii nag sëñ Cheikh Sey daf ma am yu am solo yu wax ci moom moo tax ma téye ko nii ginnaaw Serigne Sall dafa am yeneen yëf yoo xam ni moom la war ma ne ko bàyyi ma tegoo ko mooy sama diggante ak sëñ Mbàkke murid foo ko gestu gis ko ci man kii xam na loolu foo ko gestu rek gis ko ci man waaye dama moom sama yëf la moom foo ko gestu gis ko ci man donc dañuy wax ne mënoo nekk si àdduna naan loolu wax xam amari ndam tëx ba xaw ma lan tax yooyu mënoo ko waxal sa bopp kon faaw ñii di nekk si ñun ndax nag xasida gi bi ko suñ bi bindee ni ngeen koy jànge baax na de ndax dégg ndax dégg googu yàlla dafa am ñu mu ko jagleele gis nga ñun waa Mbakol ñun mënuñu fecc sabar mënuñu tëgg wante mën nañoo way mën nañoo jàng mën nañu ndax si loolu la ñu tàggat li Cheikh Abdou di wax si Céyeen ndigal loolu sëñ bi Mbakol rek la ko fekk Modou Asta Touré Masata Sata Bintu doon Baba Dikk Xali Njaay moo leen meññi ñoom ñëpp indi xalilu indi maajoon indi yooyu yëpp ñu lañ wax penku yi te boobu léegi ñooy xalifa nag ba si sëñ Muntaxa Binta Jaxate bi ñooy xalifa yi de ba tey ñooy xalifa kon jar naa bàyyi xel de xanaa yàlla nañ fi yàgg rek sëñ Muntaxa nag ñu jiital nag suñu yéene ak suñu ñaan ci sëñ Muntaxa moom la suñu sag la moom yëkkate ñu ne kaweel nañu sóoral nañu këllal nañu naanal nañu màndil nañu lii xew barki dem lu tuuti la ci li mu mën nee nañu soo jëlee gis nga iqwa boobu yàlla dox ci alquran ci liir yu mel nii rek la sëñ bi dañoo dimbale ba ñu nekk benn ndax murit moom loo ko tooñ soo nekk sëñ Tuubaa amul soo dee sëñ Tuubaa rek moom la amul morom murit ak loo ko def dina la jigéen ngir sëriñ Tuubaa ñun yàlla dimbale ñu si iqwa boobu dal nañu ñun ñii jàppoo goog siiw goog safoo googu sëñ Muntaxa gi su fa yàggee dina baax su ñun de ndax moom xam na li muy def de xam na li muy def de ndax koo xam ni da ngay tegtaloo sëriñ bi ndax soo seetloo mu lépp sëriñ bee ko moom lépp sëriñ bi rek la loolu ñun lay waxal kon màggal gi yàlla lépp nekk sëriñ bi doon sëriñ bi ñu nit ñu doon lépp sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Biorasoul di produit boo xamante ni bii andil nañu leen ko fii ci diwaanu Sénégal tuddee ko dooley góor yow mi soxla kàttan ci sa wàllu sëy composé ko ak sunu ay gàncaxu réew lu ci mel ni xorom-polle pitikola jinjeer ak yeneen juróom-ñaari gàncax yoo xamante ni bii benn bu ci nekk bokkul ak moroomam du def benn effet secondaire te lépp suñu gàncaxu réew la amul lenn lu ñu jéggaani bitim réew foo mën a nekk ci biir Sénégal gaawal nga contacter ñu defal la livraison à domicile ndax li ngeen bëgg xamu leen woon fu ngeen ko mën a wutijee ki leen ko andil mooy Biorasoul produit bu naturel suñu représentant bu nekk Gambie mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché am nañu représentant bu nekk Mauritanie mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché fii ci Sénégal nag am nañu représentant fii ci Ndakaaru muy waa King Cosmétique bu ngeen bëggee jokkoo ak waa Biorasoul mën ngeen ñu woo ci 78 177 38 38 Biorasoul c'est la solution des hommes.